Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne moo woote ca woote njaayeen bële ca kii ca fële ca buur njaay ca njaayeen ca ma njaay ci biir poosam maanaa ma firi leen nag njaayeen mooy ardu Hijaaz mooy fële Kaaba ga nekk ak Madina foofu loolu laa jublu njaayeen dégg nga buur njaay nag mooy bi nga xam ne wahabiye yi dañu coup d'état shérif yi nekkoon Makka ak Madina rey leen jël nag nguuru Makka gi jël ko mu nguuru Muhammad Saoud ak nguuru Muhammad ibnu Abdul Wahab ñu indi daawa boo xam ne ñu ngi ko tudde daawatul islaahiya ñu ne dañuy yéwénal dañuy jagalaat lislaam bi mais ci nan la ñuy jagalaate lislaam bi mooy jullit ñi nga xam ne ay jullit lañu woon gëm yàlla gëm yonentu yàlla Muhammad di ay boroomi xam-xam tënku ci alquran jullit ñooñu la ñuy joxoñ ñi leen ay yéefar lañ ay bokkaalekat yàlla lañ léegi nag di leen rey pour ngeen xam Muhammad ibnu Abdul Wahab lenn ci symbole am tuuti rek mooy xamal nañ ko ñetti mbir yoo xam ne Zeyni Dahlaan moo ko bind ci ak duraru saniya fi radd ala al wahabiya nekkul na ñun ñoo ko tuumaal wax ko Zeyni Dahlaan boobu moo doon mufti al malikiya shafiiya ci Makka mu jamononte ak moom fekkee woote wahabiya boobu wahabiya nag buñ ko waxee mooy ñuy weddi sëriñ si di wax bidaa fu ne nag ñu ngi fa am ay tur yu bees yoo xam ne bu dee Sénégal am nañ fiy tur du ma tudd yooyu yéen ñëpp xam ngeen ko waaye bu dee ca Gambie ñu tuddee fa Markas bu dee ca Nigéria ñu tuddee fa Boko Haram bu dee feneen ñu tudd fa ay tur yoo xam ne am na léeg-léeg salafiya léeg-léeg ahlu sunna kada kada waaye ay tur yi kese la yoo xam ne wa daawi maa lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiya nit boo dee oote dara te loolu ngay oote mënoo ko dégg nga maam joxal lay dafa mel ni rek doom ju amul bàyyi maanaa la waaj a waxoon ca Undulus xam nga Undulus dañ daan tudde seen bopp al mu'taz billah dégg nga ududu dawla kada asmaa'u mamlaka waa ji nag di leen hëjbu mu ne asmaa'u mamlakatin fi gayri mamlakatin kal hirri fil karri yabghi sawrat al asadi mu ne toog di naan maay président Macky Sall te nekkoo palais mu ne mu ngi mel ni rek benn muus buy taxaw naan may gaynde asmaa'u mamlakatin fi gayri mamlakatin kal hirri fil karri yabghi sawlat al asadi maanaam toog rek maay ahlu sunna yomb na di mais sunna deesu ko oote ci sa làmmeñ Fayda FM xam nañu luy sunna at taarif bi sunna xam nañ ko lan mooy sunna sunna mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa fi'luhu wa taqriruhu ñett yooyu mooy sunna li yonentu wax sunna la yonentu luñ jëf sunna la luñ jëf ci kanamam mu noppi ca diingatu ko loola sunna la ndax moom ku war a digle war a tere buñ defee ci sa kanam nga noppi ga ndigal la ñett yooyu mooy sunna yonent bi léegi nag ndax ñun ñii fi toog yépp kenn ci ñun dana nangu keneen ne la man maay topp wax yonent maay topp jëfi yonent yow nga ne man de bokkuma ci duma ko topp man topp ma wax yonent topp ma jëfi yonent ndax yéen ci kenn nangu na ko fi kon affaire yooyu ay caaxaan la rek ay tur la yoo xam ne dañ koy gonfale rek léegi nag di ci tiital nit ñi moo tax ñi leen tudde irhabiyun wax nañ dëgg ay terroriste lañ rek yàq deru lislaam bi boo duggee ci internet bi li ñu yëkk lislaam yépp ñoom ñoo leen ko teg ndax lislaam oowul ne na kenn jël ay bomb ñoo fekk ay abria ñu set ñu deful dara ci biir marché rek nga exposé foofu daal di leen dégg nga maam ñépp dee waaw léegi ñooñu bakkan yooyu nga rey foofu ban maanaa la loolu ban maanaa la wala nga dugg ci autoraay rek duggaaleeg bomb moo tax fi mu ne nii réew mi ci boppam Sénégal ci boppam mais su yeboo ku ciy defati gàmm wala conférence bu mel ni sax nga wut ay police ñu ñëw kii quoi ndax ñu ngi ci biir réew mi ngeen xam ko nag ndax tur yooyu ngeen di gis muy tur yu bees xëj na fii doole ji fi tasawuf am ak sëriñ si doole ji ñu am ak zaawiya yi doole yi ñu am moo waral ba ñemewuñu leen ni lii waaye moo nekk ci seen xel yi maanaa moo nekk ci seen xel yi te jàpp leen ne sëriñ ba nga gën a màggal gën koo gëm gën koo fonk
ñoom yéefar lañ ko jàppe xërëm lañ ko jàppe te jàpp nañ ne deretam dagan naa tuur ñun ñii ñëpp amul ci kenn koo xam ne jàpp na ne ñun ay jullit lañ loolu moo indi problème yi ngay gis ci jàkka yi toujours dañuy ñëw imposer nit ñi ci jàkka yi wonal leen ne ñi ne ci jàkka yi amuñ xam-xam wala ñi ne ci jàkka yi seen pas-pas baaxut te wallahi buñ demee ba ci pas-pas danay xam ne ñoom la seen pas-pas bon ndax ñoom ñi nga xam ne mujassima lañ dañuy utal yàlla place seen aqida mooy aqidal fawqiya mooy ne yàlla mu nga ca kaw arash toog loolu lañ lay imtihaan bu fekkente ne gëmooloo rek ñu ala kullin yooyu benn détail la bu yaatu boo xam ne nañu ñaanal sunu ndawi tariqa bi ñu mel ni ñoom Ibrahima Seen ñoom ak waman fi maanaahum yàlla dëgëral leen rek am na Cheikh Tidiane moom daaye man mu ngi samp ay geneem rek di këfi affaire bi nekkul luy kii waaye Ibnu Abdul Wahab moomu nga xam ne moo indi daawa boobu ci àdduna bi te daawa bi dafa garaaw ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis am na ñaari xadis benn bi laa tazaalu taifatun min ahli almaghrib zahirina ala alxaq laa yaduruhum man xaalafahum ila qiyaami saa mu ngi ci saxiixu muslim yonentu mu ne am na kuréel buy nekk ci sowu jant duñ deñ di nekk ci dëgg ku uuteeg ñoom du leen wàññi dara ba péncum yàlla dégg nga kuréel boobu alhamdulillah sowu jant la ko yonentu bi dig kon sowu jant am nañ yaakaar am nañ garanti muy beneen bi yonentu dafa toog ak saxaaba yi bés mu joxoñ Sham Yaman Maghrib allahumma barik lana fi Shamina allahumma barik lana fi Maghribina allahumma barik lana fi Yamanina yàlla nga barkeel ndeyjooru Makka mooy Yaman yàlla nga barkeel càmmoñu Makka mooy Sham yàlla nga barkeel sowu Makka mooy Maghrib mais tuddul penku Makka mooy Najat benn saxaaba ne ko wa fi najdina ya rasulallah ak sunu najat gi nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam de bamtuwaat ñaan gi tudd Yaman tudd Sham tudd Maghrib saxaabi ne wa fi najadina yonentu tuddaat Yaman tudd Sham tudd Maghrib mais tuddul najat yoonu ñetteel wa nag yonentu bi firi li tax tudd ko mu ne ko hunaalika zalazilu wal fitan wa hunaalika yatlau qarnu shaytan yonent ne ko foofu la rëng-rëng yi di nekk mais zilzal mooy tremblement de terre mais yonent bi jubluwu ci tremblement de terre ndax sax daanaka ci histoire xamaguñu sax tremblement de terre bu am najat te yonent du wa maa yantiqu anil hawa kon zalazil bi mooy lan tremblement de terre yi xoli jullit ñi ñëw yàq seen ngëm yàlla yi yàq seen diine Ibnu Abdul Wahab yonent ni foofa la fitna yi nekk foofa la béjjënu seytaane di fenke najat googa fa la Ibnu Abdul Wahab feeñe ñu doon oote nubuwa yépp ci fen Tulayxatu Sajjaax Musaylimatul Kazzab ñoom ñëpp foofu lañ dëkkoon ba ci arab yi baatu najdi cheikh najdi arab maanaa seytaane ñu ngi koy tudde magum najat ala qurayshum bi daari najwati ijtamaau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihimi Alfayda FM borom xilaasu sahab kon nga gis ne najd affaire bu garaaw fala waa ji feeñee bi mu feeñee bokk na ci ñett yoo xam ne xamal nañ ko toog na di waare naan yéen bàyyi leen yaa Muhammad bi ngeen di wax bokkaale yàlla la sama yet bii ma yor ngeen baal ma ci nettali bi ngeen baal ma maa ngi tuubal yàlla di ci nettali gi mu ne sama yet bii ma yor moo ëpp njëriñ Muhammad mu ne ndax Muhammad a nga nee ca bàmmeeram ba dee manut dara te man sama yet bi mën naa cee rey jiit mën naa cee rey jaan mën na maa jëriñ ci langam xam nga ne kii xamul yonent bi de xaqiqatu falasmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati wallahu qaadiru kooku xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul rasulun min al mawla
wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Ibnu Abdul Wahab moomu def na wax na loolu ci yonent bi ndax kon kii war naa nekk référence. kii bu ay taalibeem ñëwee ne ku gàmm bidaa la màggal isra wal mi'raj bidaa la wax sax kooku taalibeem war naa mën a wax lu ne waay. moo tax dañu war a ñun dañu war a yeewu bu baax xam liy dox seetaat taarix mais mbir du ñëw rek nga xëy rek ñu xoqutal la rek nga tiit jàpp na yow nekkoo ci dëgg mbir mi du doolu. sëñ bi ma laaj la bàyyi na mas naa yónni doomam mu jàng jumaa. déedéet. doo am léegi nag Ibnu Abdul Wahab moomu waxaat na leneen xoolal benn silmaxa bu koy noddal silmaxa bi li may wax ni yëpp nag defoon naa ko Sénégal moom léegi kuy wax na nga wax lu leer ma wax an qaaw maghrib benn waaye ma xëy rek waa ji ñëw ne du ma bëggoon nga woon ma an qaaw maghrib ma ne ko mu ngi nii de téere baa ngi nii jëlal xool nekkut loo xam ne da ngay wax rek di dem ne ay preuve la li may wax ni Zeyni Daxlaan mi dund ak Muhammad ibnu Abdul Wahab moo nettali lii ci ki nga xam ne moo sos daawa boobu nekk Makka léegi nag roogalaat jur ñi nga xam ne ñooy weddi sëriñ si di weddi nit yàlla yi ci turu nag ne dañuy indi tawhid ak dañu fonk yonentu yàlla Muhammad loolu jar nañu waxtaane ko bu baax ku ci nekk nga xam fi ngay teg sa tànk xam kan ngay jox sa doom mu jàngalal la ko xam kan nga war a jox bëri na tey jii ñoo xam ne seen pas-pas dafa yàqu te loolu ñooñu ñoo ko yàq waaw léegi nag Alfayda FM xam nga lu mu wax beneen yoon silmaxa googu mu ne silmaxa gi bu noddee ba pare di wàcc ci minbar bi ci sooroor bi comme jamono yooyu micro amut ci manaara bi lay nodd buy wàcc di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow julli ci yonentu bi bidaa la ba ko gannaaw nodd julli ci yonentu fan lay nekk bidaa yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi ndax yàlla danañu woon def leen ko suba wala ngoon wala guddi wala bëccëg daf ne rek sallu alayhi utalu ko waxtu utalu ko jamono utalu ko bërëb jamono boo ko defee jëfe nga ndigalal yàlla te sax salaatu ala nabi xeeti jaamu yàlla yépp moo ci gën a gaaw a eggale nit ci yàlla tabaraka wa taala Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne salaatu ala nabi mën naa may nit li cheikhul murabbi di may nit nee na li uutale salaatu ala nabi ak cheikhul murabbi mooy ne cheikhul murabbi boo tarxiisee day jàpp ci sa loxo tegaat la ci yoon salaatu ala nabi nag boo bàyyee mu bàyyi waaye boo ko jàppee te bàyyi woo ko na nga egg ci yàlla te salaatu ala nabi mooy loo xam ne moom rek moo ko boole ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi zikrun wa du'aun wa taabudun fi anin wahidin booy julli ci yonent yàlla muhammad yaa ngi zikkar da ngay am yoolu zikkar booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi am yoolu ñaan booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi am yoolu jëfe ndigalal yàlla moo tax kenn du tarbiye nit yóbbu ko ci péey yàlla bi lu dul ci buntu salaatu ala nabi ndax yonent bi jëmmam ji mooy tarbiye nit ñu yóbbu leen ci yàlla bi jëmmam ji làqoo xuduur teewlu yonent bi ci ngay mën a dem ci yàlla buntu bi ngay jaar pour teewlu yonent bi nag mooy nga ànd ak cheikhul kaamil mu lay tegtal image yonent bi ci buntu salaatu ala nabi moo tax salaatu ala nabi góor yàlla yépp ci lañ daan dem cheikh Nuruddin Chawni nee na bu ma bëggee gis yonent bi yaqazatan dama ci mujj jàpp dogu ñeen fukki junni par bés ren ba déwén ma mujj di jàkkaarloog yonent bi yaqazatan bila manaamin ñooñu ñoo xam lan mooy salaatu ala nabi waaye ki nga xam ne danaan dégg nga julli ci yonent bi bidaa la silmaxa ga bañ xam nga nu ko mujj def mu ne haza xalaalu dammi faqtuluhu kii deretam dagan na rey leen ko léegi ñu rey silmaxa gi lan lañ ko reyee day julli ci yonent bi gannaaw noonu lii wahabiyee ñoo ko def lii jarta bàyyi xel bu ñetteel bi mooy lan waaye ngeen baal ma yi may wax dara neexu ci mu ne arrababatu fi bayti alxaatiati aqallu zanban mimman yusalli ala muhammadin jahran mu ne gitaar bu ñuy tëgg ci biir néegu jigéen bi sàggane boppam di jaay boppam moo gën a néew bàkkaar mbooloo mu daje di julli ci yonent bi ci kaw Alfayda FM
moo tax docteur boobu mais dolli toor la kooku bindoon fi téere bi di xas tariqa bi moom bi muy imaginer géeyu wasifa yeeg géeyu zikar yeeg daayare ñi jàngi xasida dane boo leen rombee dañuy mel ni ay xaj yu tiim médd ni xaj yi di yuuxoo mu ne noonu la ñuy yuuxoo ci seen géeyu zikar yi lii mooy tarbiya wahabiya léegi nag lii yëpp li tax ma indi ko dama leen di woon benn karaama bu rëy bu yàlla defal Cheikh Ahmad Tidiane ci loolu wa huwa mubtalan bi inkaaril xalq alay bi mu wax Muhammad ibn Abdul Wahab mi kañ la judd xam ngeen kañ la judd 1111 ci benn riwaaya benn riwaaya 1115 boobu nag moo gën a siiw 1115 après yonent bi Cheikh Tidiane kañ la judd 1150 léegi 150 mooy 15 ñaata la 35 kon Muhammad ibn Abdul Wahab bi mu amee 35 ans ci la Cheikhu Tidiane gane àdduna léegi ki gën a bañ wali yàlla yi te am doole xeex ànd ak Muhammad Saoud ca Uyayna ak ca Haraymi la ak seen place yooyu ba am nag pouvoir jël badwu yooyu yëpp sàmmkat yi newoon foofu yëpp ñu topp leen ñu commencé nag di xeex jëm nag Riyad pour war a coup d'état jël buur Màkka yi nekkoon foofu rey leen mën a jël nag nguuru Màkka samp fa buur boobu àndoon ak moom mu samp boppam imposé ko sëriñ ba tey Màkka boo demee buur ak bummi mooy alu Saoud alu Cheikh ñii ñooy famille royale bi ñii ñooy famille marabout bi famille royale bi ñooy alu Saoud famille Cheikh bi mooy alu Muhammad ibn Abdul Wahab moo tax ma ne la njaayeen buur njaay ca njaayeen ma njaay ci biir posam xam naa ne tey njóobeen yi dinañ kontaan lool dégg nga loolu la affaire bi noonu la ñu jëlee sunu diine ji daal di ko yàq ca booba jamono nag lii xew Ibn Abdul Wahab 35 ans bi mu ko amee Cheikh Ahmad Tidiane feeñ ci àdduna xoolal yàlla ni mën a programmer kii mu nga ca najat giñ garanté wut ne fa la béjjënu seytaane di fenke kii dal di feeñ ci maghrib gi yonentu wax ne fii la kuréel bi nga xam ne duñ deñ di feeñ ci dëgg nekk ba pare kii di deretu yonentu yàlla Muhammad kee moom di coup d'état nguuru waa kër yonentu bi léegi ñaari doole yi war a jàkkaarloo ñu dem sept ans Cheikh Ahmad Tidiane bi mu amee 7 ans juróom-ñaari at keroog la Muhammad ibn Abdul Wahab njëkk a am doole léegi xabru saxaaba yi nekkoon foofu Zeyd ibnul Xataab mbokkum Seydina Omar ibnul Xataab ma xabroom ba keroog la ko ne tël daane ko ne xabru bi xërëm la te saxaaba yonent bi bu ñu doon ziyaar moo tax xabru yi ngeen gis ñu toj ko tumbuk toog yooyu yëpp su yeboo ngeen def attention de bu ngeen da ngeen di xëy rek dégg benn bomb ca Medina mbaa ca Touba mbaa ca Tivaouane voilà te am na ku ko wax ci internet bi mu ngi ci giri bi fi mu ne moo tax dañu war a bàyyi xel ndax kañu ndax noo du am dëgg la waaye it nañ fagaru de ndax xoolal ca Nigéria yàggul dara Cheikh bu démb bi yëguma ko kaanu voilà dëgg la Cheikh Baye Mamoun dana leen daane mais dafa jara waxtaane rek ndax li tax xoolal Nigéria cheikh bi ñu rey foofu nu mu tuddati Cheikh Fatimi Cheikh Tahir Bocci ci boppam ngeen xam ne jege na téeméeri at di taalibe Cheikh al Islam di allaamatul afriqiya ñëpp xam ko ci sala ak tuqa moom la njëkk a jéem a def attentat jekk wuñ ko ñu rey garde corps am léegi Cheikh Tahir Bocci la naroon a rey dañ koo jekkuwul après ñu rey kële te kooku mu'tamar Faas bi passé bokkoon na ca ña fa jëloon ay waxtaan yi gën a fort ci Nigéria léegi kon lii bu ñu ko dee seetaan rek il faut ñu wax lii ñëpp dañ ci war a wax dañ ko war a def thème actualité ñëpp di ci waxtaan di leeral mbir mi ñun taaluñu fitna yëngaluñ ko mais dañuy leeral défendre suñu bopp alerte pour nit ñi xam liy dox ci jamono lan la état bi xam ko sëriñ si xam ko taalibi yi ñu yee leen ci
buñ leen ci yeeyee bu boobaa dina tax loolu moo gën nag toog fii ku nekk rek di kaalaw dinaan may xut bu zamana waaw yooyu nekkul ñu taxawut de waaw nañu fexe fogoru jël xam-xam teg ko suñ kanam jéem a liggéey jéem a xool jamono Cheikh Ahmad Tidiane mu ne bi sayri zamanika sir ni sa jamono ji di doxe del doxe noonu la mbir mi demee Ibn Abdul Wahab bi mu ootee daawaam boobu toj kubur yooyu ci la Cheikh Tidiane am juróom-ñaari at bi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane amee juróom-ñaari at ci la ko yàlla jagleel karamaatam yu rëy yooyu juróom-ñaari at 7 sinin xifzul quran xajjil bayt 7 marat gis maamam rasulillah yaqazatan bila manaamin yonentu jël dënnam bi teg ko ci dënnu Cheikh Ahmad Tidiane ne ko fa awxee ila abdihi ma awxee loola sama digg ak yàlla rekk la woon déyu ma ko kenn yow rek laa koy déy yow Cheikh Tidiane loola mooy kat niyatu Alfayda FM léegi nag kon Mouhamad Ibn Abdul Wahab mu ngi génn àdduna 207 boobu Cheikh Tidiane mu ngi am 57 ans fekk tariqa bi feeñ na ba commencé tasaare ko ci alam bi kon mbokk yi ba Ibn Abdul Wahab jógee lancé message am bi tasaare ko ci Saoudia ak ci ardu Hijaz ci doole nguur mu nangu Makka ci doole jooju ñu imposé jullit ñi mu bind kitaabu tawhid kashfu subuhaat salaasatu fusul téere yoo xam ne ak ruslu Farhan al Maliki mu ngi am benn téere tudde ko daaiya wa laysa bi nabi mu ngi ciy leeral lu am solo dafa naq di téere bi benn xale bu ndaw moo ko naqt mu ne mais cheikh bi ndeke xamul sax xadis ay qissa daifa lay wax te kashfu subahaat boobu tey moom lañ def mu qarrar ñetti téereem yooyu dañ ko imposer nit ñi tey boo jëloon sa doom yebal ko daggal ko bourse mu dem Arabie Saoudite bu demee téere yooyu lañ koy njëkk a jàngal moom muy njëkk a nekk ci bopp bi mooy aqida te ma wax leen kitaabu tawxid taaliq biñ ci def dañ faa saaga Cheikh Ahmad Tidiane Abdou Wahab mii ñëw naa fekk ko néegam ma ne ko téere bi saaga nañ ci Cheikh Tidiane ca la ko xott ci saa si borom ba muy taalib booba Cheikh Tidiane xam nga moom ak Cheikh Tidiane ci zaahir mais ginnaaw gi bi mu duggee ci istigaasa kii taaliq téere bi mu eggee ci taaliq bi daf ne ki ñuy oo maanaam wali yàlla wu deewi buñ ko dee oo bu dee ku baax la ku mel ni Hassan ak Hussein mbaa Ali boobu mu nga ca aljanna yaa ngi koy oo mais yëgu ko sax mu ne mais bu dee nag ku nangam ku mel ni Cheikh Tidiane moom bu waa fekk mu nga biir safara mais léegi lii nag ndax dañ ko war a seetaan rek toujours rek ñu ñuy saaga rek di ŋàññ tariqa bi di wax rek te duñ ci wax ñun itam ñee dañu bugg jàmm déedéet dañ war a leeral loolu moo ñu war bu ko defee waaye Cheikh karamaam xoolal ni mu feeñee ñu ne nii rek tariqa bi ñu tëll Cheikh taxaw ne ar rajulul kabiru al midfaul kabiru yadribu min baid mu ne kano gu mag bu dóoree bal fu sori lay daanu Cheikh nekk ca Abu Samxuur maamam rasulullah yi jox ko tariqa mu taxaw ne sama maam moo ma jox tariqa bi yaqazatan bila manaamin ci lu war a am preuve nag